Assalamualaikum. Ousmane Sonko, bayil di ma tekku do yalla. Da nga ni yonent yalla Muhammad sallallahu alaihi wasallam moy sa reference. Yonent bi dawul tekku kenn. Yonent bi da nan jangale ak di xamle, waye dawul tekku kenn. Da nga dem ba Casamance di case di campagne bolé di ma gar wal ak di ma tekku. Ndax li nga wax ñepp xam nañ ni man mako wax. Da nga ni nak lima wax buma ci delu waté nga tejj ma kasso préparer cellule bi may dem parce que nangi ci delu wat ni li la wax Sénégal dama ni len Casamance la fa xew ba nguur gi ñëwé ba légui dama ci am ñakaré ñetti yef motax ma am ci ñakaré bu ñëk bi moy way fupp yu fa nek dañoo yëkëti drapeau Casamance drapeau rébellion bi te dégguma président de la république yé ci yab bi deguma Ousmane Sonko ye ci yabbi deguma kenn ku bok ci nguur gi ku ci ye yabbi lolou musul am Sénégal benen bi ci top mu am jigenu tubab bu dekkul ci rew mi bind livre di wax ni Casamance dafa wara indépendance deguma Ousmane Sonko ye ci yabbi deguma kenen ku bok ci nguur gi ye ci yabbi il a fallu man ma def émission wax ni livre bi kenn war ko def dédicace bi Sénégal te ndaw si fixé won na date dédicace Sénégal ba ñepp xam ko kenn waxu ci dara il a fallu ma dénoncer ko pour que ñu ni ñu muju annuler dédicace ba dal dootul amati ba paré dal di téré pour ñu jaay livre bi Sénégal mané lolu ñakara la ci man ndax livre bu mel non kenn mu so xalat bindu ko ci soufu Macky Sall wala Ablaye Watt benen bi ci top mané général Kandé nga xamni mom mo duma way fippu yi ba indi wat jamm ci Casamance nguur gi ñew ñu yobbu ko end affecté ko mané lolu ndiakare la ci man mais bu fekke nak Ousmane Sonko lol tax nga ni man da nga wara tej kasso demal ci Google wala YouTube nga bind affectation général Kandé nga xol intellectuel sénégalais liñ ci wax xam man dama ni dama am ndiakare rek waye demal Google wala YouTube nga def affectation général Kandé nga xol intellectuel manam bo may tej tay di nga tej au moins 200 wala 300 intellectuel sénégalais yo xam lañu wax man jall na bax lima wax mais sa tekku yi da fay wane rek single bi ma single tay leer na nañ ni bi ngi may yobbo 2 jours garde à vue ñi lay waxal naan du yow tay leer na nañ ni da nga ma singli te li nga bëgg taxaw ci tém moy duggal ma kasso né nga dina dem nepp di nga tecc rebeus ba ma nepp lool nga wax Ousmane Sonko respecter le justice sénégal ngir yalla yow premier ministre yaay tecc nit ñi bañu bañuy neub rebeus respecter justice sénégal justice sénégal ay maestra yu am valeur ño fa nek ay nit ñu bax ño xamné école bi nga génné lañu génné xama ëppalé wo len tax nga taxaw yow en tant que premier ministre nan yaay dama ku ko def da ngay dem prison ben yaay tej nit ñi té lolu moy liggéey bi nga xamné justice sénégal moko wara dox respecter justice sénégal ngir yalla ba paré Ousmane Sonko affaire Kandé bi bu fa amé kenn kuñ ci wara top moy yow ndax da nga wax lu graw da nga ni li tax ñu affecter Kandé ya ko wax de dafa am rapport bo fi fekk bo xamni ni la nga wax ni mo nek ci rapport ba sax man sañu mako waxat parce que li nga wax ni mo nak te lool mo graw pour karangé Sénégal xam nga da nga ni man limay wax li la ci metti moy day laal carte limay wax man non seulement laal karangé Sénégal day défendre armée bi waye yow li nga wax lool mo laal karangé Sénégal motax li nga wax ni mo nek ci rapport ba man duma ko netti mais bu fekkone kenn lañ wara top ci yef yi moy yow parce que rapport bobu au minimum secret défense moko protéger yow nga ñew la ca nek nga ni ko tel ci bench voilà donc jërëjëf.